bismillah ñëw ci bindub ñaar fukkeel bi ak ñaar ci tasawudu subbaan mu ne faslun li dogle buy leeral fil xaddi ci soññee alal ijtihaadi ci góorgóorlu mooy farlu fi tamyiz yi ci ràññee baynal faraidi diggante farata yi wa sunani ak sunna yi bunt bi dafay ñaax dafay soññ nit ki ci mu góorgóorlu farlu ba mën a ràññee diggante farata yi ak sunna yi woo fi demel xufooli ak ñàkk a sàggane an xaa ci moom dafay soññee tam ci ràññee farata ak sunna yi ak tam ñàkk a sàggane waxtu yi xad axbara xibaar nañ ne al awfiyu imaamu awfiyu rahmatu rahim yërmande yàlla mi aji yërëme yàlla nekk ci moom alayhi yàlla nekk ci moom am suyuxi yi jëlee ko ci sëriñam ba sawil ulum ñee boroomi xam-xam moom imaamu awfiyu dafa wax ne bi an na man nag képp koo xam ne daxala tàbbina fi salaati ci biir julli dugg na ci julli maana wajaa mu dikkee bihaa ci julli ga fii ahsani hay'at ci gën gaa rafeti melo mu ne koo xam ne daal ñëw na indi julleem ci gën gaa rafeti melo yi jullee bi an yu salli ci mu julli kama amara comme ni mu ko digale alaahu yàlla subhanahu sori naa ko lépp lu yólowut ak moom bi ci moom mu julli ala wasfin ci aw melo zahar oo feeñ na koo xam ne julli ne ko sariya digal mu jullee noonu mooy wa akamala matal na a rukon ya wa sujooda ak sujood ya fi mu war a rukon na fa rukon bu matamat fi mu war a sujood na fa sujood bu mat dara manki wut wa akamala mu mata alqiyaama taxawaaya wal qooda ak toogaay ya jataay ya mi toog ak fa muy taxawee fa muy sujoode fa muy rukon lépp matal na ko daal amul lenn lu mu bàyyi daal julli na ko julli ko rafet comme ni ko digale mu julli waaye nag ba mu noppee wala mu yàkku nekkul taariku sey daal di bàyyi dara xajalaa googu feeñ ne min xaaj julli gi maanaam julli gi daal lépp luñ wax ci julli gi de moom def na ko moom waaw waaye nag ba nga xamante iftiraaxi gannaaw ba mu wéetee mooy gannaaw ba mu noppee ci julli ga nag ba mu féexee ci julli ga su ilaa laajef ko lii lañ ko laaj waaw julli gi nga doon julli moom xammaa laha lan moo ko ñeel minal faraa'id ci ay farata waaw julli gi nga doon julli lañ lay laaj ñaata farata la am wama laha lan moo ko ñeel mina sunani ci ay sunna ba tey dañuy laaj julli gi nga doon julli ñaata sunna la am indal ulama fa borom xam-xam yi loolu lañ ko laaj wa hukmiha ab atte moom julli gi nga doon julli hal hiya ndax moom julli gi mafrudatun luñ farataal la aw mandubatun wala luñ sopp la aw sunnatun wala sunna la fi ma rawaw ci lañ ñettali dañ ko laaj daal julli gi nga doon jël atte bi daal moom dañ lay laaj ndax moom farata la wala dañ ko sopp wala sunna lu mu ci doon rek waaye nee na fa lam yàkku nekkul daal yaa alfu di xam say an dara mimma ci li nga xam ne su ilaa laa jëf na ko liñ ko laaj daal dara xamu ko ci xanaa waxaala mu wax rek li si ñeel ka nga xam ne xat sa ala laaj na ko li la ko tontu na ko man daal afxalu damay jëf rek xiina naas waxtu ba nga xam ne nit ñi bu doon ña ngay jaamu yàlla rek mu jóg di jaamu yàlla di def comme ñoom kese kamaara aytu comme ni ma gisee anaas nit ñi daal yaf àndu naa ñuy jëf ni ma gisee nit ñi ñuy jëf rek noonu laay jëfee waaw man dëgg yàlla xamee ma ci farata ak sunna ak luñ sopp waaw ni ma gisee nit ñi daal di rukkoo ko sujjóot aka taxaw nee na noonu laa gis ñuy def rek noonu laay jaamu yàlla man tam nee nañ ñu ne xat batala yàqu na moom kooku nga xam ne xamul farata ak sunna salaatu ak julleem laakin waaye nag jalaa feeñ na fii ci julli gi xilaaful ulama wuuteeg borom xam-xam yi alfutala ñetti way gën waaye nag borom xam-xam yi ñëpp mankuñ ci ne julli gi yàqu na imaam aw fii moom moo wax ne kooku nga xam ne xamul farata ak sunna ci julli gi atib mooy julli gi yàqu na waaye nag borom xam-xam wuuti nañ ci ne julli gi yàquwul maanaam boo demee ba ci biir dañuy wax ne loolu imaam aw fi mu koy wax daf koy wax ngir xupp nit ki ngir mu bañ a sàggane waxtu julli ngir mën a góorgóorlu ba xam farata ak sunna yi incha allah